bismillah barke borom Touba dénkaane bi Serigne Touba daf ko def di ci yee taalibe yi di ci misaal boppam ak murit bi mel ne yaay ak doomam. bismillah Serigne Touba nee na misaalum murit buy door a jébbalu mi ngi mel ne gone guy door a génn ci biirum ndeyam soow dong mooy doon ab dundam bu ko nàmpul di faatu te it ngeen xam ne gone gu yaayam bari soow day ku ko gis xam ko yéen nag seen ndey am soowam du jeex képp ku nàmp ci moom dana dëgër dana am xel kon nag sax leen ci seen yaay bam feral leen te bu leen feralee ba ngeen fer bu leen lekk suuf ndax képp kuy lekk suuf te bàyyiwu ko dana tawat te tawat mooy sabab faatu suuf soosu ñu leen di tere ngeen lekk ko mooy àdduna ak ay rafetam ñam wi ñu leen digal ngeen di ko lekk mooy bàyyi àdduna ak li ci nekk te it ngeen xam ne yaay day ku xir ci doomam raw doomi jàmbur yépp lay doon looloo tax seen yaay di leen wax lii mu leen di wax ndax kat bëgg àdduna day dugal ci seeni xol loo xam ne bala ngeen koo génne da ngeen sonn lool sax leen ci sopp seen yaay te bañ a geestu kaneen na ngeen di yor meloo gone gu ànd ak yaayam nga xam ne bu gisee yaayam mu doy ko sëkk bu ko gisul itam tàmbulee def nu mu koy gise doom nag li war ci moom mooy waxtu wu nekk muy nekk ci wetu yaayam bu ko defee dara du ko lor bu ko deful nag bu mu yedd kenn ku dul boppam. maa ngi ñaan yàlla mu def leen ngeen bokk ci doom yi nga xam ne duñu gis ku dul seen yaay. Serigne Touba daana wax ne lu mbir baax te déggu leen ma di ko wax gisu leen ma di ko def man day néewuma loolee baaxul waaye bu baaxee it yéen baaxalu leen ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ca moom te yéen day may seen ndey. Serigne Touba daana wax ne dee leen nàmp si ci man ndax man day jaboot laa ju barim soow te duma muural sama batt nag mooy xasaayid yi muural tawat juy dal jigéen la ba tax du am soow batt nag mooy ween.